son excellence Bassirou Diomaye Faye dafa créer logiciel bi jubbanti ana lan mooy njëriñam lu tax mu créer ko ak lu tax ñu war ko mën a jëfandikoo ñun en tant que sénégalais ci vidéo tey bi nag loolu laa leen fas yéene expliquer ba ngeen comprendre ko bu dee yoon di nga chaîne bi te bëgg nga koo xam maa ngi lay invité que à chaque nga seetaan vidéo bu d'abord ba mu jeex aimé ma vidéo bi commentaire daal di partager si njëkk nag. waaye si njëkk nag njëkk de. kon fii lay xewee ci Allez Vision on y va ñu dem. salaamaaleykum mbokk internet di safoo chaîne bii di Allez Vision kay maa ngi leen di nuyu di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay di leen wax que ni dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube bii di Allez Vision gars yi kon mu leen ko waxee rek tey dama ñëw ngir waxtaan ak yéen ci application bu bees bi nga xamante ne si son excellence Bassirou Diomaye Faye lancé na ko le 28 mai bi passé dañoo fas yéene ñëw ak yéen lan mooy njëriñu application bi ak yéen gis-gis nañ am ci application bi ak application bi nan la mën a yóbbu fi nga xamante ne mooy Sénégal ëllëg si yeneen domaines yoo xamante ne si war nañ koo mën a utiliser. application bii di jubbanti nag li muy jëriñ lenn dong la mooy yow mi nga xamante ni si Sénégal lam daa nga bëgg a participer ci li nga xamante mooy sa développement réew léegi nag application bi di jubbanti mën na la permettre yow nga daal di wax ci li nga xamante ni si moom la ñuy def di réformer justice bi nga xamante ni si moom la ñu bëgg a tëggaat yow mi nga xam ne sénégalais nag am sa xalaat bëgg wax sa xalaat te amoo possibilité dem toog fa nit ñi di toog di wax seen xalaat ngir mën a jëmbal li nga xam ne mooy justice bi bees bi application bii di jubbanti daf lay permettre yow nga toog fi nga toog wax sa xalaat ni lii laa bëgg ñu yokk justice wala nii laa bëgg ñu wàññi ko justice application bi daf lay permettre daal di koy def mu nekk loo xamante ni si ñun buñ ko gisee initiative bu rafet nañ ko jàppee ba tax na sax partagé woon nañ ko suñu en communauté YouTube ba ñëpp ñoo xamante ni si sénégalais lañ ñu war koo mën a gis mu nekk loo xamante ni si yow mii di sénégalais dafa am avantage bu rëy bu muy def si yow parce que d'abord li nga xamante ni si mooy application bi rek maanaam jëmmi application bi luñ ko tëggaatee rek nga xam ne lii dafa méngoo jamono mu nekk mbir moo xamante ni si ñun dañ ciy kontaan lool en tant que ñun ci chaîne bi nga xamante ni dañuy waxtaan ak lépp jëm ci wàllum logiciel montage vidéo wala photo kon bu ñu gisee genre application yi nga xamante ni si suñu gouvernement bu bees bi ñëw na proposé ko suñuy population ba ñëpp ñoo xamante ni si amuñu woon baat ci réew mi mën a amal seen bopp baat mën a wax mën a participer ci li nga xamante ni si mooy économique réew mi. gis nañ ko nag ci réforme ci li nga xamante ni mooy justice bi mais ñun ci ñu koy gën a recommander ci luñ koy gën a xaar mooy ci li nga xamante ne mooy wàllum kayit bi soit extrait de naissance yi wala li nga xamante ne mooy casier judiciaire ak yeneen ak yeneen mën nañ ko moderniser ba nga xamante ni si sénégalais bi kon moo amee possibilité toog fu mu toog wax soxlaam ci li nga xamante ne mooy doxalin réew mi ak lii la bëgg ñu yokk justice mën naa toog fu mu toog daal di am extrait de naissance am wala mu renouveler li nga xam ne mooy extrait de naissance am ñu envoyé ko par mail wala si yeneen boîte mu récupérer ko fu mu toog loolu war naa mën a nekk te loolu nag luñ ko war a mën a may mooy li nga xam ne mooy technologie kon son excellence bu demee ba am idée boobu daal di koy def kon ça veut dire que mën nañoo wax que ni am na si yeneen ñu ngi koy xaaraat loo xamante ni si tamit mën na koo wàññi bu baax a baax mu ci wàllum guerre gis nañ tamit ñu ngi koy liggéey ci côté police ak gendarmerie mooy benn application boo xamante ni si bu ñu ko amee guerre bi dina wàññeeku ci kaw tali bi mais yow mi nga xamante yaay policier bi jàpp nga nit ki di ko bokkal 1000 francs wala ab 2000 francs léegi boo ko waree attesté te fay fi nga xamante ni si mooy ci application bi direct loolu bu ko defee gis nañu que ni dina wàññi li nga xamante ni si mooy taux li nga xam ne mooy guerre bi mu nekk loo xamante ni si technologie dong moo la ko mën a jàppale nga wàññi li nga xamante ne mooy xeetu ñaawteef yooyu. application bi di jubbanti ñun nag wax dëgg yàlla dañ koy réfortuwaat encore une fois mu nekk initiative boo xamante ni si lu rafet la loolu parce que day permettre sénégalais bu nekk gis sa bopp ci li nga xamante ni mooy réew mi te boolewaat sénégalais yi te nu ma leen wax ba leen ko seetlu bu baax a baax mooy que technologie yëg na foo xamante ni si leen rek nga koy xamee dox ba for xaalis sax léegi dafa jafe ça veut dire que lu ko waral mooy li nga xamante ni si mooy xaalis sax léegi mu ngi ci biir téléphone yi léegi dox ba for wéccet sax dafa jafe ndax xaalis yaa ngi ci biir téléphone loolu technologie moo koy wane kon nag son excellence Bassirou Diomaye Faye ñu ngi koy xaar wax dëgg yàlla li ko desee ci mandaamam yàlla may ko xel mu dal ay liggéey boo xamante ni si bu barkeel lay doon ndax bu liggéeyee liggéey bu barkeel rek ça veut dire que Sénégal barkeel na bu ko defee di nga si gis sa bopp yow di ma seetaan man dinaa si gis sama bopp keneen ak keneen dina ci gis boppam Afrique gis ci boppam àddina gis ci boppam
kon nag wàllum li nga xamante ne mooy moderniser bi mu indi ci wàllum technologique ñu ngi koy soog a gis wax dëgg yàlla ñu ngi koy soog a gis mu nekk loo xamante ni si lu rafet la kon nag dañ koy xaaral ci yeneen domaines yi nga xamante ne ko ci wàllum police gendarmerie lépp loo xamante ni si dafa laale ci li nga xamante ne mooy domaine bi kon ñu ngi ko fay xaar mu daal di indi yeneen logiciel yoo xamante ni si dafay permettre sénégalais yi ku nekk li nga daan wut mu jafe la mu gën la yóbbu te sénégalais bu nekk jàpp que ni yëf bi yëfam la te ku nekk nag li nga xamante ni si am nga ko ci idée ba daal di koy dem wax parce que application bi loolu lay jariñ ku nekk na dem foofu ci plateforme ba wax soxlaam wax ni nga xamante ne moom la gisee ci doxalin réew mi seen bi dañ fi waxtaanee lépp loo xamante ci wàllum logiciel la ci wàllum audiovisuel ci wàllum li nga xam ne moom montage photo wala vidéo ci analyse ci li nga xamante ne mooy gis-gisu ñaaw def ko ñaawteef yooyu di arnaqueur yi lépp ñu ko fi dénoncé kon nag di leen jox di dëggal ci beneen vidéo ci gën jëf